Ameth Ndoye gannaaw bi ma la nuyuwaatee dama lay bàyyi rek nga wëyalaat. maa ngi lay fay Diallo bu baax a baax maa ngi Médina ba léegi nii mais dañu taseeg benn ndaw boo xamante ne nii Youssou lañ koy wax mu bokk ci jeunes yi nga xamante ne ni ay porteurs de voix lañ biir Médina. bañ a laaj ay kàddu par rapport mooy décision bi nga xamante ne nii gouvernement bi jël na ko ci couvre-feu bi nga xam ne léegi 21h lay commencé jëm 6h du matin bu baax a baax ma fekk fi nag ay ndaw yoo xamante ne ni léegi nag ñu ngeeg Youssou dama lay bàyyi nga nuyoog waa Seneweb yi lay seetaan yëpp en direct laaj bi nag moom mooy décision bi nga xam ne moom la nguur gi jël yow nan nga ko gisee. bon maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam di nuyu internet du Seneweb yëpp di nuyu waa Médina yëpp. waaw affaire bi de information bi noonu lañu ko déggee ci à la rajo au niveau tamit de la télévision que ni gars yi dañu décréter couvre-feu bi bon couvre-feu bi moom pour man on a beaucoup lu ñu war a mën a wax ci couvre-feu bi bëri na daal mais ñun première lu ñuy déplorer mooy couvre-feu bi gars yi jël nañ ko mais est-ce que vraiment analyser nañu bu baax situation bi dëgg la gars yi ñu ngi wax feebar bi Covid bi. mais boo xoolee depuis un certain temps gars yi ñu ngi naan Dakar Plateau dëgg la Dakar Plateau dëgg la gars yi ñun boo xoolee côté sensibilisation côté jëloon yenn actes yi pour jël def si bopp anglais ay teg fa ay pour gars yi di si raxasu loolu yëpp defoon nañ ko mais bu ñu waxee relâchement bi ci nguur gi la commencé kon bu ñu ñëw tamit ñuy naan population bi ñëw relâchement bi kon c'est de leur côté foofu la jógee mais tamit instant yi couvre-feu bi bu ñu ko naree jël nii instant yi dina métti trop parce que instant yi ñun population Médina surtout les jeunes on souffre énormément dafa métti pour chercher sax un boulot pour nga trouver benn boulot sax lu métti la kon couvre-feu bi bu ñëwee vraiment day métti tey néeg yi dafa xat instant yi gars yi ñu ngi daw dépense xam nga gars yi pour man jàppale ñu gars yi dégagé nañu woon benn enveloppe 1000 milliards mais 1000 milliards yow dañuy poser question fan la jaar parce que jeunes yi la jeunesse vraiment gisuñu si seen bopp mais couvre-feu bi kon tamit gars yi tamit nañu xam ne dafay métti daal dafay métti trop te conséquences yi kenn xamul lu muy jur dëgg la tamit feebar bi mi ngi fi mais on a fait mais gars yi dañ si war a jàpp mais du nii mais ñëw rek décréter benn couvre-feu vraiment conséquences yi moom dina métti trop mais lépp dañ ko waroon waxtaanee wàcc si gox bi descendre ñoom ñoo waroon wàcc si gox bi wax ak population bi mais pour man ay couvre-feu nekkul moom may faj affaire bi dëgg la dina wàññi maladie bi wala dina wàññi propagation bi mais du am na lu njëkk lool noonu parce que am na loo xam ne mooy nourriture lekk bi les gens ont faim lekkuñu ba suur pour trouver du boulot sax c'est tout dire vraiment dañu dafa sonn te couvre-feu bi day gën a empirer affaire bi da koy gën a yokk dañu waroon njëkk a waxal population parce que population bi dañu xiif amuñu lu ñu lekk dafa métti mais bu ñu ñëwee décréter population bi nii vraiment day métti trop ngeen wax ak moom tamit. merci beaucoup Mouhamadou Diallo gis nga li nga xamante ne ni moom mooy ndaw Médina yi yaa ngi dégg ki nga xamante ne ni moom mooy Youssou ba muy wax ndaw yi nañ koy tàccoo kontaan ci kàddu yi nga xam ne ni jël na ko fii pour wane la ñoom ñëpp ñoo bokk benn kàddu ñoo bokk genn naqar ñoo bokk li nga xamante ne ni moom mooy ay ñaxtu jëmale ko ci li nga xamante ne ni moom mooy gouvernement bu Sénégal bu fekkee amoo laaj pour Youssou wala beneen laaj boo xamante ni bëgg nga ko laaj ma rendre la antenne bi. li may laaj ci Youssou moom mooy est-ce que ñoom ñu ngi jàpp ci xeex mbas mi est-ce que ñoom ñu ngi takk masque est-ce que ñoom ñu ngi daadante est-ce que ñoom defuñu rek seen bopp ne ay ndaw leen du leen def dara donc est-ce que ñoom bu ñu amoon taxawaay yu ñu am ndaw Sénégal yëpp dinañ activité tey. Youssou ki nga xamante ne moom mooy Mouhamadou Diallo nekk présentateur Seneweb nekk ci kër ga fi mu toll nii moom moo am laaj boo xam ne nee na est-ce que ndawu Médina ñu ngi jàpp ci xeexu mbas mi ñu ngi takk masque est-ce que yéen a ngi dandante respecter distanciation sociale bi est-ce que lépp loo xamante ne nii njiitu santé yi njiitu wërgu-yaram yi joxe woon nañ ko comme ay digle ndawu Médina ñu ngi ko doon topp. waaw vraiment di rafetlu question boobu noonu boo xoolee si diggante mbas bi ba mu commencé ba léegi. pour man Médina côté sensibilisation côté vraiment conscientiser les bien lotissé bopp koñ bu nekk buntu kër bu nekk amoon na sax ay kër yoo xam ne ñoom balaa nga doon dugg ci buntu kër gi sax dañ ci teg am na association bu nekk fii nii mooy Aziz 5.m ñoom vraiment doxoon nañ ci ak ñeneen doxoon nañ ci ay jéego yu bëri
mais relâchement moom bu amee kon ci ñoom la njëkkee moo tax population bi Médina ñoom tamit ñu relâché wu mais respecté kii moom vraiment ñu ko doon def ñu ngi doon takk masque yaa ngi ko man nii dama doon génn nii mais sama masque mu ngi sama scooter mais sinon dama ko doon porté parce que man ci structure yi may dem pour ma dugg fa foog ma takk masque man sax en dehors de ça sax parce que li may liggéey moto la kon masque bi sans man feebar bi sax bu jeexee sax damay continuer di takk masque mais au delà de ça mais relâchement bu ñuy wax seen côté la parce que ñoom nañu xoolaat loolu parce que population bi ñu leen jiite ni ñuy doxalee ñoom noonu la ñuy doxalee mais Médina ñu conscient nañu xam nañu bu baax lu ñuy def xam nañu bu baax lu ñuy def xam nañu bu baax mbas mi ngi fi mais relâchement bu ñu koy wax de leur côté mais ñu jàppale jeunes yi dama wax ñu jàppale jeunes yi parce que dafa métti couvre-feu bi pour man dëgg la dina amoon ndiri mais du loolu affaire bi gars yi dañu xiif ils trouvent pas du boulot amuñu fu ñuy liggéeyee te dañu bëgg a jàppale seen ay waajur xam nga loolu yooyu nañu war a njëkk mooy lu nit dof keroog ba ñu ko invité benn si rajo à la place bu ñu naan ay corona mais am na lu gën a garaaw corona bi lu gën a garaaw corona bi mooy nit yi amuñu lu ñu dundee loolu moo gën a garaaw ko sax Covid bii nii. ñun daal Médina dinañu vraiment xeexaat vraiment conscientiser waat waxaat gars yi ñu taxaat seen masque vraiment ñu jéem a indiwaat affaire yooyu noonu tegaat ko si bopp koñ yi pour man loolu mooy faj affaire bi il faut que ñu jege jeunesse bi jege population bi. et puis autorités yi nekk fii tamit ñu jàppale seen population parce que population Médina vraiment dañu sonn dañu bàyyi ba ay affaire joute électorale bu jotee ñu ñëw jege instant yi ñoom ñëpp dañu daw mais nañu ñëw jàppale jeunes yi Macky Sall loolu merci beaucoup Mouhamadou Diallo gis nga ndaw Médina yi ñu ngi gën a agité kenn ki nga xamante ne ni mag la ci koñ bi ñu fekk ko ci jotaay bi moom aussi bëgg na ci sànni ay kaddu kilifa gi sànni ci ay kaddu. maa ngi nuyu gars yi di ziar gars yi bu baax mais affaire bi moom loolu mooy problème bi duñu tëj Dakar rek bàyyi yeneen région yi bu ñu naree tëj dañuy tëj lépp bon nu respecter mesures barrières yi loolu moo ci am sens nu bàyyi ñi ñi dem joobi yaa ngi dégg loolu lay problème bi nu bàyyi ñi ñi joobi di tëj ñi ñi feebar bi am na amul nu dee ci choléra bi nu liggéey moo ñu gënal nu ñu dee ci feebar bi d'accord dee benn yoon la nañu génn nun ñëpp dindi lii Macky Sall bu mu ñu fontoo duñu ay moromam dañuy liggéey loolu la ñu am nañ génn ñëpp Dakar waa yëpp nañu génn amul benn problème nu ñu génn liggéey. bii la yoon damaa déplacé wu ñëw ba rue 3 angle 16 fekk fi beneen communauté beneen jotaay boo xamante ne ñu ngi toog di waxtaan ma fekk kenn si ñoom moom la ñuy woowee chef de quartier mooy surnom kon moom ku yelloo ngir waxal waa quartier bi la sëñ bi na nga nuyu na nga def. maa ngi fii maa ngi si jàmm bu wér gars yi ñooy tooñ rek naan chef de quartier mais du ma chef de quartier quoi mais doomu gox bi laa ñu naan ko Médina. ñu ñëw tey ci li nga xam ne moom mooy xibaar bi wàcc mu nekk xibaar boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko déggandoo yow xibaar bi nga ko déggee lan nga yëg. bon en fait dañ nekk ci réew boo xam ne bon ñun ak nasaraan yi bokkuñu dund déjà benn ñaareelu chose mooy président am na yenn ndogal boo koy jël il faut nga xool askan ban position lañ nekkee parce que gis nga ñun Sénégal waxuma la corona mais ñun stress moo ñuy rey mais du corona parce que stress moo nekk feebar bu gën a garaaw corona fukki junni yoon. et pourtant président de la république chaque jour ñu ne dañuy def couvre-feu te saa yu ñu defee couvre-feu ñoom seen i njaboot ñooy nekk ci mbedd bi di génn guddi di am ay laissez-passer di am lépp mais alors que ñun nga xam ne dañuy daan suñu doole à n'importe quelle heure dañuy dem di liggéey du ñu mën a liggéey parce que boobaa suñu liggéey day taxaw te 21 heures nit bu ko naree toog kër yi te gis nañ kër yi nu mu mel am na kër yoo xam ne tey nit yi rek bu ñu duggee ci biir kër gi rek kër gi day saturé kon am na loo xam ne lu bëri président war na ko mën a jàngat xoolaat askanam yërëm leen. parce que boo ko xoolee day mel ni comme si que moom day defante te alors que ñun nekkuñu ci réew defante dañ nekk ci réew boo xam ne dañ war a di toog di waxtaan suñu biir di sottante xalaat parce que lii dafa nekk loo xam ne li ñuy naan feebar bi ñun mënuñu la wax sax feebar bi réellement lan la parce que ñu xam ne lan mooy corona ci boppam parce que lu nee la ñuy gis barki Demba Ndiaye rek feeñ na parce que ministre bi toog nañ ne nañ takk masque yi dugg na fi génn fi mais doomu président bi takkul masque te amul kenn ci ñoom ku taxaw ne président sa doom dafa war a takk masque parce que boo nekkee njiit yow yaa war a njëkk a wane un bon exemple mais yow sa doom takkul masque te amul kenn ku taxaw wax ko nañ waxante dëgg mais réew mi tey ñun ban façon réew la ñu yor encore une fois jeunesse yaa ngi nii toog amuñu benn solution boo xam ne war nañ ko mën a xool pour jeunesse su tey amuñu benn solution boo xam ne war nañ ko xool pour gars yi nan la ñu mën a def pour jàpp def dara ci kër gi mais dañ def tekk toog fi ñuy toog et pourtant barki Demba Ndiaye dañ demandé aide ku ci nekk joxe participation mais ana aide yooyu ana xaalis boobu fan lañ ko dugal tey kenn mënu taxaw ba rendre le compte muy ministre bi Mansour Faye gorom je ne sais pas ak keneen koo ci laaj du la mën a rendre compte
léegi ñu ñëwaat encore tey ñu toog ba n'importe quelle heure à 20h ñu ne dañuy couvre-feu tu te racontes loolu ban xeetu information la ñu ne ba pare ñu ne suba mais nit booy jël ndogal kay da ngay ñëw xool sax étudier waxtaan ak sa askan nga ne ah bërëb temps jour temps dinañ def couvre-feu gars yi mën a préparer xool li ñuy doxale mais nga xëy toog rek wàcc liggéey ñu ne la couvre-feu kañ ñu ne la suba mais loolu day métti. jërëjëf comme Mouhamadou Diallo comme ni nga ko gisee boobu ba léegi Médina yëpp mën nañoo jàpp ne genn kàddu gi la mooy couvre-feu bi nga xamante ne ni moom la nguur gi jël comme ndogal ñoom ñëpp dañ ko ñaawlu rafetlu wuñu ko ndax dañoo jàpp ne luy lor askan wi la luy lor ñi nga xamante ne nii comme ni ko tubaab di waxee mooy sénégalais lambda bi sénégalais bi nekk ci suuf a suuf waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi ci kaw dañuy am li nga xamante ne moom mooy ravitaillement bu doy dañuy am li nga xamante ne nii moom mooy ay laissez-passer di mën a jënd di dem fu leen neex heure bu leen neex te loolu sénégalais yi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw sénégalais bi nga xamante ne ni bu feebaree war a jënd guddi yi yóbbu njabootam fële nga xam ne moo di hôpital du am laissez-passer sax pour mën a jàll ci yoon yi yóbbu malade yi loolu nag mu nekk loo xamante ne ni médica bi mën nañoo jàpp ne dañ ko ñaawlu comme ni ma la koy waxee chaque jour bu fekkee amaat nga beneen laaj rek nga laaj ko askanu Médina bi nga xam ne moom lañ fekk fii wala ñun ñu indi laat la ci ay leeral ci mbedd yi nga xamante ne ñu ngi koy doxantu biir Médina. man sama laaj moom mooy est-ce que waruñu jàpp ne que mbir mi. mën nga ko bàyyi mu wax mën nga ko bàyyi mu wax yéen a amee priorité may ko mu wax après ma ñëwaat. en fait tamit bëgg naa leeral benn mbir parce que ñun booy Médina dañoo weex dunk il faut que tamit ma leeral ko parce que daaw couvre-feu bi rek lu ne dégg nañ ko te la preuve après lan lañ mujjee dañoo mujjee ubbi lépp gaa yëpp nekk seen liggéey ak yooyu parce que tey man gis naa ne couvre-feu nekkul loolu mooy faj corona parce que corona nekk na feebar boo xam ne tant que monde entier bi maîtriser wuñu ko Sénégal du fi jug te ñun. ñu ngi nii élèves yaa ngi ni dañuy jàng marché yaa ngi dafa bëri nit ak ainsi de suite ainsi de suite mais tey pourquoi président toog ba mu neex ko rek ne day def couvre-feu 21h mais virus bi du daw guddi virus bi 24 heures sur 24 day daw 7 jours sur 7 kon am na loo xam ne kon dañ ko war a jaayante bi mooy lan mooy ñun suñu cerveau yi bu normalé corona du ñu mënal dara mais cerveau bu normal corona da lay mënal parce que instant bi ñun stress la ñuy dund encore une fois di ko wax président ne ko ñun stress la ñuy dund stress bi mooy lan mooy maanaam kër yi dafa métti liggéey rek pour nga am lu la neex ci liggéey rek bërëb liggéeykaay c'est tout un problème tey mun nga xëy suba nga gis gars yi seen société yi ñu commencé changer horaire yi di dugal ay horaires yoo xam ne tey 13h sax ñëpp daw ne dañuy wàcc ndax lan ñu ne couvre-feu léegi boobaa yow li nga bëgg a am ci sa liggéey doo ko mën a am parce que temps bi moo la ko dul mel te temps boo perte rek xaalis la te ñun dañ fi mel ni ñun kumba am ndey la kumba amul ndey am na ñoo xam ne nag moom couvre-feu bi arrangé na leen parce que ñoom seen kër moom macha allah. mais am na ñoo xam ne nag yamuñu loolu tey Sénégal dañ nekk réew boo xam ne tey waruñoo am ay jafe-jafe détails yi quoi tey mi ngi ni barki Demba Ndiaye am na benn élève boo xam ne étudiante en même temps nekk docteur di jàng si loolu te ñu ngi ko war a faj amul kenn ci état Sénégal ku taxaw war a jël booy bi en charge ba pare ñu ne déet waaye ñu bëgg def ay couvre-feu xam nga ni kooku yërëmul askanam président lu mu war a njëkk xalaat mooy sauver booy boobu noonu nekk étudiant ba pare doog a wax askan bi mais xalaatul booy bi ba pare taxaw fi naan ay couvre-feu yu kenn xam ñun dañoo sonn si yii nañu wax ak gars yi. jërëjëf kilifa gi Diallo mu ngi noonu ñoo ko déggandoo ma bàyyi la rek nga dugal sa laaj laataa ñu lay delloo antenne bi. comme ñoom ay ndaw leen ñoom lañ gën a soxla si xeex mbas mi est-ce que bu ñuy xalaatee ne que doomu diw deful li doomu diw defal li ba fàtte seen bopp du nekk ne daf ñu gën a tardel est-ce que ku nekk warul rek bay waaram bañ a xool ki nekk li muy def bu nekkee itam am na ku nekkul si waar bi itam bu mu leen teree bay seen waar ñoom waa Médina ndax tey tamit li leen xamee ñoom seen réputation ak li fa jën yëpp c'est intellectuel ñoo xam ne ay exemple leen tey est-ce que Médina warul gën a taxaw au premier plan de la lutte bañ a topp ñi nga xam te ni amaana xeexu nu mbas mi wala boog seen comportement dafa contraire ak lu ñuy xaar tey. foofu dinaa ci tontu parce que boo xoolee Médina ñun day nekk nit yoo xam ne boo xoolee ñun yu bëri duñ ci bokk mooy lii ci politique lii yeneen ak yeneen parce que Médina kenn mësu ko boole ci benn programme ba ci corona ba mu commencé ba léegi amul kenn koo xam ne tey mun na la ne Médina lii ak lii la ci def musul am ñun waa doomu Médina ñu ñoo nekk di ko xeexal suñu bopp ñu ñoo nekk di sensibiliser suñu bopp ñu ñoo nekk di xool loo xam ne jaaru na ñu def ko loo xam ne jaaru duñ ko def tu vois xëy na peut-être am na loo xam ne mënul ñàkk parce que adduna am na ñoo xam ne yaa dee woo yaa dee baax am na ñoo xam ne peut-être bon ñàkk xam moo war a ñuy def yenn yi ba mu amee fii keroog ñun la lañ def ay mag lañ dañ dugg booy waxtaan ak ñoom nee la ak keroog erreur bi ngeen def bu leen ko defati booy dañu nangu loolu noonu ku ci nekk toog secteur mais tey corona nan lañ koy xeexe pour ñu xeex ko foog mu am loo xam ne tey li ñuy naan matériel parce que sans matériel mënoo xeex corona te état Sénégal amul benn matériel boo xam ne jox na ko doomu askan mi la preuve
ceeb fajul corona ceeb lañ fi wàccee woon ceeb boobu ana ceeb bi tey ñu ngi nii est-ce que dañuy waxati waxu ceeb mais encore une fois du question ceeb du dara balaa nit di xeex dara day fekk mu am doole bi mooy lan mooy force stress boo ko amee munoo am force c'est impossible te instant bi ni boo xoolee jeunes yi bëri di jël gaal di dem c'est parce que dafa am loo xam ne dafa nekk seen kër te mënuñu ko supporter kon encore une fois ak lu mu mënti demee nañ jàppale jeunesse bi parce que jeunesse mooy yor réew tey président bi nga gis ni tey barki Demba Ndiaye jeunesse bee taxaw jàppale ko ba mu nekk président kon tey buy waxtaan ak jeunesse war na mën a naxante ak doom te xam ne ñun ay njabootam la ñun du ñu ay ennemis tu vois tey Médina anamu tey leader yi fi nekk ñëpp amuñu njëriñ Médina la preuve boo leen posé une question lan lañ defaral Médina musuñu defar dara Médina président de la république di Macky Sall si boppam sax musul defar dara Médina xoolal lan la fi mës a defar amul benn programme bu état di programme ci biir Médina musul am waxee noppi ak beneen président yi si mës a nekk parce que ñun dañu nekk nit yoo xam ne duñu kaas ñun dañuy jàppante suñu biir parce que jàppalante sa biir moo lay may yenn ba nga xam ne yow doo mën a teg di basé wu si état parce que ñun bu desoon état rek duñu basé wu si moom parce que ñun am na lu ñuy bañ am na lu ñuy bëgg boo xoolee tey am na si ñoo xam ne sax dañuy ñoddi booy Médina suñu nekkee ci problème mais bu ñu nekkul ci problème duñu mës a ñoddi booy Médina et pourtant ñu ngi leen fiy dégg barki Demba Ndiaye rek la preuve am na ñu fi taxaw naan ay booy Médina lañ lan lañ defaral booy Médina yi dara mais problème bu ñu amee rek ñu dox ci maanaam booy Médina yi pour taxaw naan ay booy Médina pour booy Médina jàppale leen parce que xam nañ booy Médina dañuy jàppale si suñu biir du ñu seetaan kenn muy des gannaaw parce que la preuve xoolal étranger yi ku ñëw Sénégal balaa ngaa wàcc fenn Médina ngay njëkk wàcc ñu won la yoon tarbi la won la fan nga war a jaar ak fan nga dul jaar ñu doog la bàyyi nga dem feneen parce que loolu Médina rek la am Médina ngay toog ci kër nga fekk nit koo xam ne xamoo ko mu yaatal la jox la nga lekk jox la naan boo amul foofu fanaan sax mu dugale ci këram nga fanaan fa loolu Médina la am kon am na loo xam ne tey il faut que ñu wax ko encore une fois ñun amuñu li ñuy ragal amuñu li ñuy tiit te boobu rek à chaque fois bu ñuy menacé Médina la ñuy menacé te loolu ñun duñ ko mës a nangu encore une fois nañ jàppale waa Médina te xam ne waa Médina dañoo bokk ci Sénégal du question duñu kaas rek moo tax ñu ñuy bàyyi ci biir warul demee noonu ñun ñu ngi nii amuñu dara loo xam ne tey war nañu mën a jàppale mais ñun ñooy jaayante suñu biir lu ñu am ñu ñoo ko moomal suñu bopp basé wuñu ci kenn. bii la yoon damaa indiwaat samay tànk fi nga xamante ne ni moom mooy rue 25 angle 6 fekk fi ki nga xamante ne ni moom mooy 10 000 problème bi ma ñëwee lu ma njëkk a wax mooy dindil affaire dëmm yi quoi ñu wax dëggante bi donc 10 000 maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal sa kër Seneweb. maa ngi bëggee waa Seneweb di bëggee waa Médina di bëggee ñi nga xam ne ni ñoom la président Macky Sall cité entre Thiès et Dakar ci couvre-feu. Première erreur bi Macky Sall njëkk def yow mënoo xëy rek ni suba confinement d'abord kon il respecte pas les gens respecté wul nit ñi d'abord nga xam ne lu jàpp nit ñi ay buubu golo ñu ngi dem confinement nag sama wax du bare ndax dama nar a ñëwaat Seneweb waxaat bientôt dama bëgg xam lii nii ñu def nii lii nii ñun dofu naa xam li gën a bon mooy ñu lay nax di la nax ba nga xëy ñu xam ne da lay nax ñu continuer di la nax confinement quel confinement mais je parle de monsieur le président direct ndax moo wax quoi waaw ndax mooy King Baba jaajëf waaye su fekkee nag xoolal Macron du fekkee Macron xoolal jara na la nag nga faat sa askan Macron su fekkee jara na la nga noot sa askan yaa nga xool Sénégal mais nañu xam ne affaire bii nii waaw mais neexul policiers yi neexul gendarme yi neexul armée bi ñi mu neex mooy ñi demee l'état ñoo teg seen ay pion est-ce que da nga baax te population bu jóg pour xeex état mënu ko téye waaw mënoo xëy suba ni voilà demain à temps confirmant mais ne sénégalais yi ay bàyyi ma lanu mais ne sénégalais ay xaaj la. comme ni ma ko waxee sànq ba léegi ñu ngi biir Médina di jël jeunesse bi di jël mag ñi di jël ndaw ñi di jël aussi porteur de voix yi gannaaw bu ñu jógee koñu Mara mi nga xam ne artiste la dem nañ koñu 10 000 problème mais actuellement ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy rue 9 angle 16 ci koñu El Jazz nekk rappeur boo xamante ne ni kenn dootu ko présenté moom moo fi woyoon Bari. gannaaw bi ñu xibaar bi daanoo tey nguur gi jël dogal bi nga xam ne moom mooy couvre-feu mais couvre-feu partiel Dakar ak Thiès dañ ko boole 21h lay commencé jeex li nga xam ne moom mooy 6h du matin gannaaw bu ma la bàyyi nga nuyu téléspectateur internet bi ñuy seetaan nan nga jàngatee loolu.
waaw comme ni nga ko waxee rek maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy saan instant yi live and direct ci Seneweb di la nuyu yow di nuyu sa équipe bi yëpp di la wax affaire yi comme nu mu bettee ñëpp noonu la ma bettee mu nekk loo xam ne mun naa wax yoon la mun naa wax du yoon xam nga am naa ñaari côté yëpp xam nga mais comme bokk suñu njiitu réew moo ko digaale mu nekk lu wàcc kon du ñu def lu dul tamit xam nga xëy jëfe ndigal incha allahu rabbi. waaw beneen bi moom mooy ndawu Médina yi boobu ba léegi fu ñu jaar yëpp ñu ngi koy ñaawlu te gis nañ couvre-feu bu njëkk bi fi amoon gis nañ taxawaay buñ ci amoon tey jii boo amoon benn message booy lancé ñi nga xamante ne moom mooy ndawu Médina yi mais ndawu Sénégal yi d'une manière générale ban message lay doon. waaw xam nga tey moom dama taxaw position boo xam ne mënuma lu positif rek laa mën a wax maanaam suba bu 21h jotee incha allah ku nekk na nga dugg sa kër ba noo xam ne ay dàkkante du am ay dóorante du am mais yenn yi moom bu amee rek suñu njiit yi ñooñu si war a mën a jàppale daal xam nga parce que tey mënoo ñëw man bi ma jotee information bi affaire bi dafa xaw a bizarre si man trop dafa xaw a bizarre si man trop parce que tey mënoo tëj nit ñi 21h ba 6h xëy élèves yi dem jàngi xam nga xëy nit yi dem ci marché yi après yow da ngay soxla ku taxaw nee la njëriñ bi pour njëriñu couvre-feu bi lii la daal man yittewoo naa loolu sama yeneen morom yittewoo nañ loolu parce que restaurant yi ñi ngi doon tëj 23h boo doon daw ba yenn heures yi sax doo xam exactement fan nga jëm parce que doo am fenn foo jëm sa néegu copain ngay dem wala nga nekk studio wala nga nekk feneen moo tax instant yi moom soxla nañ man ku mel ni man ak ñeneen te bëri naa ci morom ñu wax ñu njëriñu couvre-feu bi exactement ban lan la quoi pour ñu mën a xam. merci beaucoup laaj bi nga xamante ne ni moom moo mujj tey jii gis nañ ne artistes yi mbir mi sonaloon na leen lool couvre-feu bi doolee ko waat si parce que yéen ñu ci ëpp guddi gi ngeen di dem studio ci ngeen di liggéey yan gàllankoor la leen di dolliwaat. waaw xam nga affaire yi moom lu la bett mën la rek lu la bett mën la mais buñ ñu ko teeloon wax tamit peut-être nañ jël suñuy matuwaay mais amul problème heure yi moom dañuy jéem a adapté wu rek man su ko defee bu fekkee dama war a dem fanaan studio ma dem avant 21h 20h fekk ma fa après su ko defee ma toog ba 6h du matin su ma xëyee ñëw sama wetu njaboot daal incha allah. Mouhamadou Diallo mu ngi lay seetaan mu ngi lay nuyu xam naa dama lay bàyyi nga nuyu ko tamit Mouhamadou Diallo. waaw Mouhamadou Diallo maa ngi lay bégee bu baax a baax di kontaan ci yéen groupe Seneweb yéen moom vraiment yàlla na leen yàlla taxaw bu baax a baax. waaw Mouhamadou Diallo kon mu ngi noonu bu fekkee am nga laaj pour El Jazz l'artiste rappeur ñu bàyyi la nga laaj ko su fekkee amoo laaj. waaw ñu tàggatoo ak déjà spectateurs yi ak internet yi. moom gis ngeen taxawaayam wute na ak 10 000 problème loolu dafa koy tooñ mais bi ngi wax xamul njëriñu couvre-feu mais en réalité buñ fi tegee mesure bu benn couvre-feu dina nekk benn mbir boo xam ne saa su ne dinañ fàttali au moins dëgg mbas bee ngi fi loolu tam buñ ko fàtte benn yoon moo en tant que porteur de voix nekk itam koo xam ne ni artiste la si Médina léegi à partir de maintenant ak couvre-feu bi moom ban taxawaay lay am parce que approche communautaire bi dañ koy wax saa su ne ñoom danañ siy soxla ban approche moom léegi lay am pour xeex mbas bi ak tamit ban appel lay lancé nguur gi ngir tamit en retour ñu taxawoon si ñu taxaw leen ñoom artistes yi. waaw. Mouhamadou Diallo dafa am ñaari laaj yu ma yóbbante ci yow nee na bu ci njëkk gannaaw couvre-feu bi ba mu amee yow ngay artiste ban taxawaay nga fas yéene am vis-à-vis ak ndawu Médina yi loolu mooy laaj bu njëkk bi laaj bi ko ñaareel moom mooy ban message ngay lancé gouvernement bi ñoom it pour ñu jàppale ñi nga xamante ne ni moom mooy ndaw ñi. waaw man moom comme bi ñu njëkkee waxoon couvre-feu bi bu mars passé boobu moom wàccoon naa ci terrain bi dem gis jeunesse Médina bi yëpp ku ci nekk ma wax la li ma xam ma waxtaan ak yow daal mais bii moom comme li ma la wax rek damay manqué ay information yoo xam ne su ma demee si ñoom xaw ma lu ma leen di wax parce que bette na ba pare man mii personnellement xaw ma tamit xaw ma exactement la mooy njëriñam. waaw ci njariñ li dogguma la ci njariñ li Mouhamadou Diallo mu ngi fàttali ne njariñu couvre-feu nee na bokk na ci nit ñi ñuy bàyyi xel ne mbas mi mu ngi fi ba léegi nee na bokk na ci njariñu couvre-feu mooy nit ñi bu ñuy teel a tëdd dinañ bàyyi xel ne mbas maa ngi fi saa yu ñu yeewoo. waaw loolu yëpp dëgg la mais xam nga tey booy teg couvre-feu tamit war na mën a am loo xam ne day wàññi feebar bi wala lii su ko defee ñun dinañ mën a xam daal mais comme boog nu mu ko expliqué noonu teewul su ma toogaatee man kese dinaa ci xalaat suba su ma xëyee comme boog njiitu réew mi moo wax
nañ bañ a dàkkanteeg policiers yi parce que ñun nag policiers yi moom dañoo war a nekk ay gaañ parce que ñoom instant ñuy nelaw ñu ngi wër di def ay patrouilles yi xam nga di xool kon waruñu dàkkanteeg ñoom waruñu dóoranteeg ñoom mais gouvernement Sénégal moom lenn laa leen di ñaan moom gis nga man yàlla def na ne dund naa ci dëkk tubaab yi dëkk soo bëggee daal mu avancé da ngay def na lépp di dox na musique bi di dox xam nga na làmb ji di dox na golf bi di dox na lépp tubaab yi boo demee course vélo sax nga foog ni moom lañ gën a bëgg nga xëy dem carnaval nga foog ni moom lañ gën a bëgg ci loo dem da ngay foog ni moom lañ gën a bëgg mais tey man du ma jël exemple ci musique si làmb laa jël exemple ñaata lutteur man sama label Jéggi Raay la nekk ginnaaw raay am na plus de 100 lutteurs ci benn koñ xam nga lutteurs yooyu yëpp ñu toog 2 ans bëréewuñu xam nga day métti daal te ñooñ dañoo am seen doole qualifié wuñu ci dara mais dañuy wàcc tali bi di agressé ñiy def lii nii ñun récemment rek am nañ ci benn cas ak benn booy bébé Diène damay tudd turam yàlla na ko yàlla gaaw génnee fu mu nekk te pourtant champion la bu ginnaatee day nekk champion incha allah maanaam nañu jàppale jeunesse bi xam nga muy musique bi muy sport bi muy lépp ñu def fexe ba activité yëpp di dox parce que man su may fàttaliku daaw ci heure bi 4 janvier si laa defoon sama grand théâtre mais jour boobu Médina xaw ma ñaata nit ñoo jënd yëre bu bees xaw ma ñaata nit ñoo lañ fay pour ñu ñëw ci événement bi xam nga loolu yëpp xaalis bi doon circuler la mais boo bëggee arrêté lépp bàyyi day métti tamit xam nga te affaire yi du yéen kase population bi si lañ bokk xam nga mi ngi mel ni benn ministre bu ma déggoon mu naan dañu doon sédd léegi ñooy séddale dafa nekk loo xam ne man bi ma ko dégg ba tey même su ma amoon as lañ ko merci da nga tag wax ma rek moo rek waaw Ameth Ndoye sant nañ la bu baax a baax gërëm la gërëm yi tamit Aliou Ba mi nga àndaloon ñu tàggatoo yëkkati jotaay bi balaa muy gën a guddi